ay ayubés yu takku ñu mën koo méngale ci weer wala lu ko ëpp Touba ca kanam newoon ci bërëb bi ñuy wax déeg Dakar yabaloon fa équipe boo xam ne moo doon manque ndox mi saa su tawee mu wàccee woon fa ay machines yu am solo loolu lépp nekkoon ngir tàqale waa déeg Dakar ak ndox mi ginnaaw ba ndox ma demee Touba ca kanam delluwaatoon na fa ngir tonni ban bi mbalit mi ak suuf si nga xam ne moo nekkoon ci kaw tali bi indi loon ay jafe-jafe ñi nga xam ne ñoo dëkkee ca gox yooyu rawatina oto yi ak charrette yi nga xam ne ñoom ñoo waroon di jaar ci bërëb yooyu lee Touba ca kanam Nourou Darayni Cheikh Gueye. génnoon ci ay kër toll na ci ñetti téeméeri kër yoo xamante ni yëpp dafa amoon ndox waaye nag ci ndimbalul Touba ca kanam fexe nañ ba kër yooyu yëpp seen borom dellu siwaat na ndax ndox mi génne nañ ko ba mu jeex tey jii nag moo tax ñu ñëwaat fi tey doon nettoyé waat tali bi ànd ko équipe bu opération defar yoon yi bi ñu dindee ndox mi ba mu jeex dañoo ñëw dem jëli chargeur jël gradeur jël compacteur jël benn ñëw décaper lépp loo xamante ni poto la bu nekkoon ci kaw tali bi ñu décaper ko def ko ci benn yi dem tuuru ji ko malaxé waat ko nettoyé waat tali bi ba nga xamante ni yoon wi moom macha allah kum neex mën ngaa dem mën ngaa ñëw te dootoo am benn jafe-jafe. askan wa dëkk ca déeg Dakar ñoom it desuñ ginnaaw ci taxawaay bi nga xam ne Touba ca kanam taxawu na leen ko ñuy firndeel liggéey bu am solo bi leen Touba ca kanam defal ak fi mu leen féete ci jamonoy jafe-jafe yi nga xam ne doonoon nañ ko dund. ndaxte wax dëgg ci yàlla nawet bi moom amoon nañu ay jafe-jafe lool durant màggal gi ak après màggal gi waaye nag wax dëgg gis nañ seen taxawaay bu rafet ak ni ngeen def ci ndox mi ak liggéey bi ngeen ci liggéey boo yàlla dogal nawet bi jàll ak jam ndox mi jeex kon nag ñu ngi leen di sey sant di leen gërëm ci taxawaay bu rafet bi ngeen ci taxaw. kon sant nañ gërëm nañ waaye ñu fab cant gi gërëm gépp jébbal leen ko yéen ñii ngeen xam ne am ngeen yërmande seen taxawaay rafet na yéen leen guddi yéen leen bëccëg nga xam ne réew mi metti na ku ne am nga sa kër am nga loo war a def ngeen bàyyi ko da ànd ak Touba ca kanam yàlla leen yàlla fay yéen waa Touba ca kanam yàlla na ngeen dem ca kanam ak kanam seen ànd ko. te àddina moom am na commencement wante eggale mooy li jafe yéen nag da ngeen a def li jafe da ngeen a commencé eggale te ku leen xool xam ne seen liggéey bi du liggéeyum njëstal da ngeen di liggéeyal Serigne Touba te yàlla rek tax ñu di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal fi ngeen bëgg a yegg seen liggéey bi yàlla na ngeen ci yegg Serigne Touba ki am fay yàlla na leen fay waa Guédé de baye boo ngeen di wax amin rek muy mag muy gone ku ci julli mi ngi leen di ñaanal. Touba ca kanam bi lu ci waay def ak yokku la rek waaye du arrière ndax ki nga xam ne li nga ko jox fi mu koy def yaa ngi ciy teg sa bët du ay nax du ay caaxaan loo ci mën ngir sëñ Bamba rek def ko ndax yéen sëñ Bamba rek a leen tax a jóg ndox mi metti woon na lool bari woon na lool te biñ gestoo yéen lañ gis ba fii mu ci eggale bi nii garaate beeg lépp yéen lañ gis. mbooleem kuréel bu fi mas a taxaw di woote da ngay liggéeyal Serigne Touba bu mu mën a doon benn dëbu ci Touba ca kanam benn melu ci ne Touba ca kanam damay wax ne képp koo xam ne liggéey ba nga xam ne la nga ko yëkkati jëmee ko nga xam ne da ngaa wax ne ci Serigne Touba la jëm la ci gën a gaaw boo ko bëggee dugal ko ci Touba ca kanam ñoom rek les ci gis ñoom seen liggéey boo xam ne wóor na ne loo yëkkati mu dem ci Touba ca kanam rek neef na direct mu ci Serigne bi jàddul fenn. mais wóor na Serigne Sall Mbacké dëkk bi droit yi tax yi maa ngi dagg yëpp dañ ko dem dagg ci Touba ca kanam barke Serigne Bamba man maa ngi nii yëpp ngay xaw di seen nii lii 1 an la 1 an laa dagg Touba ca kanam 2005 ba 2026 incha allah bu neex suñu borom taximaan yëpp nii la ñu war a def man la góor Diouf sant Serigne Touba tàlli borom jenne ñu ngi leen sant leen gërëm mënu leen a fay billahi wallahi nawet bi bu dul woon yéen ñun taximaan dañuy gaare. population Touba dañoo war a gën a mën a takku pour jàppale leen ndax instant bi bu ñu leen jàppalee danañ dem ba nga xam ne dootuñu soxlaati sax état pour di ko woo pour ndimbal ñun waa Touba ndax Touba ca kanam li ñu def ndax lamp yi bu yàqoo ñoom la ñu gis ñoo fi ñëw defar ko ñoo fi jëlee ndox mi même tali yi bu amee problème ñoo ko fii nii tey jii nii ñu yendu biñ fi jëlee ndox mi ba pare ñoo defaat seen ànd ak seen effectif ñëw fi defaraat tali bi ba oto yi mën a jàll loolu nag nekk liggéey bu am solo te loolu lenn moo koy def muy xaalis te xaalis li ñuy laaj dafa yomb xam nga bu ñu waxoon kenn ku ne joxeel 10 000 war nga kaa mën a joxe mais waxuñu loolu dañ ne kenn ku ne 1000 francs lañ la sas murit bu ne war nga koo mën a joxe ndax bu fekkee ni da nga koy jox te gisoo li nga koy jox fi mu koy def bu boobaa mën ngaa toog kaas mais Touba ca kanam li ñu leen di jox ñoo ngi gis fi ñu koy def. liggéey yu am solo yi Touba ca kanam di def ci dëkk bu sell bi di Touba lépp mi ngi bàyyeekoo ci ñaari téeméer yi ñu koy jox weer wu nekk tax mbokki taalibe yi dëkkee ca bërëb bi féttali ni danañ gën a takkaat seen laxasaay ci li Touba ca kanam di laaj weer wu nekk. ñaar téeméer yi moom ku ci ñuy laag moom xam naa ne wax dëgg ci yàlla jaadu na koñ bu nekk tax ñun waa Dakar gi moom li nga ñu liggéeyal moom gis nañ ko moom. liggéey bi nga xam ne yéen ngi koy liggéeyal Serigne Touba fii ci dëkkam bii benn taalibe wérantu ko fu waay mën a yëkkati dara di ko fa joxe itam fa nga koy joxe defoon ko ci Touba ca kanam la gën a gaawee kon man loolu maa ngi ci encouragé képp koo xamante ne yaa ngi ko daan def ku ko doon def ku ko dawul def itam maa ngi la ci soññi
nga tàmbali ko te bu ci arrière ti ndax liggéey bi nga xam ne yéen ko liggéey at mu nekk bu ñu tolloo ci ay jafe-jafe ngeen taxaw tem li ngeen di jënd ci ay moteur yi di manque ndox mi di ko indi ci dëkk bi di nu wër dina ko jox ak di nu jàppale ci taxawaay wet gu mën a doon. beneen kuréel bu ko def amul budul Touba ca kanam kon yéen Touba ca kanam Touba ameel nañ leen njukkal loo xam ne mënuñ leen ko fay te fas nañ yéen ak laxasaayu ànd ak yéen ci lépp lu ngeen woote nu ànd ak yéen incha allah. fii moom booy bu la ci wax ne mënumaa dagg 1000 francs day wax lu ko neex ndax chaque jour kenn ku ne lu mu bon da nga dugg ci may ga reer wala nga jënd connexion connecté léegi nag loolu noonu chaque jour boo ko calculé rek weer bi day ëpp 15000 léegi yow 15000 yooyu nga lekk ci weer bi ñu ne la joxe ci 1000 francs nga ne mënu ma koo joxe ah loolu de des na sa murit des na ndax ñii li ñuy xaalis bi ñu lay laaj ci dëkk bi lañ koy def moo tax ñun jeunesse bi sama genre gi dañoo war a gën a góorgóorlu ci Touba ca kanam bu la neexee yow am nga application bu fekkee ne toog nga sax ba mu jékki-jékki jël si sa téléphone dugal doo xaar weer ndax li nga leen di jox ñoo ngi koy defaat ci dëkk bi. man de Touba ca kanam maa ngi ci ak ku ma ci fekk te ku ci nekkut it baye boo nga gaawtu nekk ci te xam ne ku ci nekkul tamit réccu rek ëllëg moo ci am kon yàlla nañ bokk ca ñooñu Serigne Touba ña yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyal Touba ca kanam. ginnaaw bërëb bi Touba ci kanam du yem foofu dina dem ci yeneen i bërëb yi nga xam ne jafe-jafe yu mel nii gaar na leen. gën a ëpp solo fi mu ne nii mooy bi nga xamante ne moom moo génn kër Cheikh Bass Abdou Khadre ñëw jàpp si ci tali Guédé bi foofu nag àjjuma incha allah wala équipe bu opération defar yoon yi war a xëy ñu fexe ba diggante boobu ñu mën koo defar bu ko defee fii ba jumaa ja moom day daal di mën a ubbeeku ndax foofu rek moo fi des fi mu ne nii mooy wetu kër booy jàdd di dem kër Cheikh Bass intersection bi nga xamante ni moom moo jógee tali Tokor ba traversé jëm kër Cheikh Bass foofu moo amaat jafe-jafe te boobu moom incha allah àjjuma ji ñu jëm bëgg nañ cee am ay taxawaay yu am solo ba yoon bi moom mën a tujjeeku fii ba jumaa ja bu soobee yàlla. Touba ci kanam loolu daaray nii di laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam saa su nekk yitteem mooy léppi Touba jëm ca kanam. Touba ca kanam mi ngi fàttali jullit ñépp rawatina taalibe yi Serigne Touba yi ñu gën a farlu ci dëkkub Serigne Touba bi gën a taxaw temm ci saafara jafe-jafe yi dëkk bi ndax lu mën a nekk la lu gox sori lu mu ruqe-ruqe lu mu jege-jege si biir Touba Touba ca kanam mi ngi koy bàyyi xel te am yéene saafara seeni jafe-jafe ci kaw nag ñu gën a farlu bu baax ci ñaari téeméer yi di ko soññe ci biir kër yi ci quartier yi ci marché yi ci charrette yi ak oto yi ci mbootaay yi ci daayira yi ci jumaa yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew farlu bu wér ci dagg reçu 1000 francs yi wala ci 12000 francs yi ku ko mën sax nag nga di si boole carte membre bi. képp ku bëgg yónnee sa addiya ci Touba ca kanam mën nga télécharger application Touba ca kanam ci Play Store wala Apple Store am na Wave am na Orange Money mbaa sax sa carte bancaire ak foo mën a nekk ci àdduna bi boo bëggee itam mën nga ko jaarale ci numéro bi 78 544 33 33 am na Wave am na Orange Money. lépp ngir Touba gën a jëm ca kanam di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool.